ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaare mbooloo mi nuyu ñëpp rek boole mbégteeg contentement lii gëj na fi am donc alhamdulilah rabbi alamin mu mel ni kon ku boot bukki xaj baw la ñi fi yëkkati kàddu yëpp dañuy terminer par le chef de file de l'écurie Fass Gris Bordeaux loolu rek charge bu rëy la loolu sas bu rëy la sas boobu nag na la ko yàlla yan na tiim sa bopp te nga bañ ko yanu te nga jëfe ko man nag su ma dee wax li ci ëpp rek damay retracer tuuti ci ginnaaw rek mooy écurie Fass ñun dañ faa nekkoon ay suq nekk fa ay taalibe suñu mag di bëri ji mbapat ñëw di topp di téye seen cumukaay ba suñu yaram dugg bëri ñu commencé bëri te yéen ñett tamit ku ci nekk ci yéen tamit foofu la jaar du bëri da nga koy bëgg doo koo def doo ponkal rek ñëw bëgg da nga koy bëgg bëri ci xol la ñun nag suñu meree rek mbaa yi njëkk suñu kàddu wax rek mooy dañoo gis ne suñuy comportement yi poulain melul lu ñu gërëm te amul daal lu ñuy gërëm ci mbër lu dul gis ko muy entraîné di ci xëy di ci gont président wax na ko sànq di ci xëy di ci gont rek mooy affaire bi mën nañ la takkal gàllaaj bu ne mën ngaa seeti wàllu yu gën a fort ci àddina mais il faut être prêt pour gagner un combat am na combat bu ko wanee démb rek am na mbër bu daanu son rek ko daane ndax kenn kii gën a pare bu la ci kenn ndax nag ñëpp ci yem lu ñu fi laaj mooy lan lundi ba àjjuma 17h ba 19h ñaari waxtu la bariwul ak foo mën a dëkk mën nga fexe 5 heures fekk la fii daf la koy jaral rek daan nañ jógee Fass gii ñoom Tubaabu Joor ñoom kat yi ñoom ngeer dugg ci 504 ou 505 Tubaabu Joor jël autoroute bi dem Patte d'Oie di yéegi dune ñu déparé Fass daw ba Patte d'Oie fekk leen fa entraîné ñoom ñu duggaat seen oto dem ñu dawaat ñëwaat parce que ñoom dañoo amoon mooy am oto tolloon ci boobu niveau ñi ki toll nag ku mu jaral tey jii Pape Ndoye bu la jagalee fa nga dëkk nu mu tudd ñetti barak mën nga faa déparé bu la ko jagalee da la ko jaral de da ngay takk see daal ñu cukki di nga am condition physique bu baax boo ñëwee di nga contact boo ñëwee di nga delluwaat donc ñun bu ñu wax rek affaire entraînement la ñuy wax lamb gi nag ñi fi mën ñooy entraîné de du ñu fi seen de baa ñu fi gàllaaj baa ñu fi ginnaaw déedéet sëñ am na gàllaaj am na ginnaaw am na mais entraînement mooy la base d'un sportif boo mos a gis ci kër àddina kon boog ñun bu ñu yëkkatee suñu kàddu wax rek dañ naan nan wéq la doomam waaye bañu ko su ma waxee lu tuuti seen xol xam ne bu ma koy wax boobu temps sama xol naj naa ko naj bu mootuma ko naj ma génn ko parce que man sama bopp laay gis ci yéen fii la dañu fi fekk nag ndono bu fort te yaatu lool ndono boobu moo continué ba nëgë ni pourtant nag du ma ne dem mérité wu leen ko waaye dafa mel ni da ngeen di bëgg a jël ndaare ku jóg yéen la bëgg a bëreel même mbër bu ndaw sax bu nekk ci benn écurie danaan promoteur bu wutul ma benn mbëru Fass loolu dañ ko war a faraaroo di ko yendoo musuma liir benn mbër bu tuddul mbëru Fass na moom la bëgg a bëreel te mbër yi bari nañ fa bëgg a dee donc nag kon yéen a gën war a gën a takkaat seen ay dàll gën a taxawal li ci ëpp importance nag mooy nag xol yi nag yàlla nag def fenn xéewal nag xol yi fayoloo de déedéet ñëpp ay àndandoo la main dans la main ku sa morom du bëre mel ni yaa am combat loolu moo mus di am sax musul changé mais comme que temps yi xaw na dégradé ñooñu di ñaanaat rek encore une fois ngeen gën a mobiliser wu gën a àndaat gën a liggéey combat yaa ngi ci yoon bi Gris am na combat bu am importance pour sa carrière et pour l'écurie Lac Rose am nga itam combat bu am importance pour refaire ta carrière ak kan fi amaat combat ana caatu montagne ñàkku fi mi ngi fi am na combat moom tamit xale bu ñu yaakaar la comme ni ñu yaakaaree ñëpp. ak Forza am na combat bu am importance boo xamante ne c'est un combat sur tous les dangers c'est ça loolu mooy sport da ngay am un combat boo xamante ne ñëppay taxaw naan nangam sangam bu dul loolu yow ko amatoo importance combat dañ koy coow naan kii a mën nga ñëw pare nag ñëw daan donc léegi ak kan laa tudd loolu encore waaye bon encore ma ñëw ci le grand coach Amadou Kati Diop ñun yaakaar naa su ma dee expliqué ci Kati jaru ko sax ndax dañoo bokk di bëri ci écurie bi ma doon suq bi ma duggee ci làmb ba commencé évoluer dafa rocceeku ànd ak man teg ma ci yoon yaakaar naa ne télévision yi wane nañ ko nit ñi gis nañ ko seen bët bu ñu amee chance dem ba ñun tamit suñu jot sax xaw naa néew moto ñoo ñëw di coacher yàlla dogal fusion am ci diggante écurie bi mu yore ak écurie bi ñu yore muy Fass Ndakaaru boobu écurie de boum la war a doon mu am jot lool nag ba pare ñu koy jox ay responsabilités yu fort au niveau du CNG ci làmb ju gën a mag ay mbër di jóge àll bu ne ñëw di fa sàkku ci xam-xam yéen ngeen moom la ko seen bopp
moom bu 4 heures mi ngi fii toog yéen bala ngeen di ñëw ñuy noo di timis loolu mooy li ñu waxoon sànq rek donc mooy fu may waxaate waat rek war ngeen ko sax ruus moom Amadou Kati Diop war ngeen ko ruus loolu ni mais pas bi ñëw fii di toog heure bi ñun ñi nga xamante ne nangam sangam loolu c'est hyper important en fait ngeen am Amadou Kati Diop am Moustapha Gueye yaakaar naa ne réew la mbir yàggul dara drapeau chef de l'État dañoo colmaté équipe ña fa nekkoon di bëre yi ñaar lañ fa xam ñaar la fa kat yi xam muy Serigne Ndiaye numéro 2 ak Modou Pouye 2 ñee ñett ñi xamuñu leen gis nañ leen dañuy bëre mais ñu jël nañ leen def ci suñu bopp seen xam-xam ak fullaak ak organisation dem jël drapeau chef de l'État nekk gën ñu foon équipe de yaakaar naa bu ñu doon joxe équipe yi fa gënoon ñun 4e position la ñu tegoon bandi 40 ans bi encore mu présenté waat leen ko Mohamed 40 ans bon Mohamed Ndiaye 40 ans yaakaar naa kaddu yi ma yëkkati woon ci drapeau chef de l'État ba moo waral ay mbokam ne day ñëw ci man ndax dañuy am Moustapha Gueye jëmm ju toll ni moom ci làmb ji bëri mbër bu bëgg a dee drapeau chef de l'État ay centaine de mbër mu ne diw mi am nañ ci moom espoir ku ko topp doon nekk mbër ñu jël ko indi ko moom tam mu boole ci volonté chaque jour mu woo ma kañ la ñuy commencé ba tey fi mu jóge soxna naa Tëngéej ñëw présent xam nga bu ñu demee suñu drapeau chef de l'État boo ngeen di xool suñu mbër bi nga xamante ne il est trop brillant mu tudd naka Tony moom moo ko njëkk a daan moom mii ñu dem final mais kat yi dañoo tëju ñetti waxtu di waxtaan ni ñu koy daane moom mbër ma daanaka kay waaw logique na daf suñuy pexe dañ koo daan final jël drapeau chef de l'État 3e combat boobu bu ñu ko daanee 15 sax mën na bañ a bëri ji c'est drapeau bu mën na fa yem moo depuis ñëw encore dàbbali Serigne Ndiaye bëriwul donc ngeen gis ne kon loolu liggéey la def nañ ci suñuy mooy nag def ci suñuy coono mais nag nekkoon nañ nag staff bi gënoon a dëgër gënoon a baax moo tax ñu def résultat ndax dinañ ko defaat xamuñu alors donc nag moom tamit ubbi leen ko bunt ndax yàlla may na ko qualité bëri comme ni ñu ko mayee te nag jàppalante rek la lu mu amul mu jël ko fii lu keneen amul jël ko ci sa morom rek ngeen binante ñooxonte donc pour wane rek dañoo bëgg benn dream team équipe bu dëgër bu baax boo xam ne fu xale yi dem encore de boobu wax ne yéen am na ci ñu bari ñoo xamante ne ñu wax ne dem di bëri ci combat simple yi surtout les légers là dem la ñeen di daan mbër dañ koy wuli ba mu nooy mu doog a nekk mbër ñun ñëpp suñuy faar yàgg naa new yi yàgg nañoo tëdd duñu mën a nelaw di onk yàgg nañoo dem gaanuwaay mu doon ay deret ñu naan ay laa li ngay def nii parce que mais ñu ngi lay bëgg a rey mais loo doonu taalibe doonu sëriñ ma day métte ci commencement ba boo duggee ci làmb gi nag mu daal di nooy donc mel ni kon fii bu ñu dee tagg nit ñi duñ fi jóge le président de l'écurie Fass dafa nekk doomu Fass ñun ay magam lañu war nañ ko magal mat 6 ans ba 7 ans mais mu ñuy supporté di sonn ci ñun mujj gi muy gën a jege si wane Pastefam mujj gi moo yore mystique day dem defee mystique yëpp lu ma xam ci ñaan kat xam na ko yaakaar naa am na mbër yu bëri ko xam ci yéen day dem def mystique dafa jël alalam di ci def day wut ay nit yu ki def alal ba pare day ñëw ba ci biir làmb ji li ñu naan gore bu loxoom seetee mun boo koy mag mu necce di ci ne na ko yàlla yërëm Mbaye Gueye dafa ne Abass Ndoye bu nekkul président écurie Fass moom dafay bàyyi écurie Fass nekkatul Mbaye Gueye Tigre de Fass te magam jëmm la bu mu koy wax tag bi ñu ko tag ci loxoom nag metti na lool wax naa ko ba tey c'est le seul nag amul keneen kuy taxaw ci écurie Fass di fa def 1 franc dañ ko wax te déedéet yéen xam ngeen ko seen bopp parce que ginnaaw gi yaatoogul tey bu ma gisee ay Yves Diaw ñëw ak ñeen ñi nga xam ne xaw ma leen dama ne Amar Dami je le connais pas peut-être ñu ñëw ci ginnaaw ñu dama ne kon kat sa waay gars yi kat mer nañu gaynde mer la fanaanoo bu ñu leen gën a mer mukk yéen ndax ñoom ay doomu Fass ñoo nga Fass nag boo xam ne leen de dañoo raciste dañoo am benn benn orgueil bu nekk ci ñoom ci ndam dañoo tàmm ndam nag dañ ko tàmm ci Mame Gorgui Ndiaye tàmm ko ci Mbaye Gueye di wàcc ba ci Tafa Gueye di wàcc ba ci Gris Bordeaux waaye léegi ndam yooyu ñu tàmmoon nag bu leen ko bëggee xañ ñoom sax mën nañoo day yéen ci matin jël leen paak si di nga dégg yi coow ne waay Lac Rose bu ñu fonto mer na di ko wax ndax ba sañoon Lac Rose day daan ay Gris Bordeaux ba sañoon Gris Bordeaux dafay daan loolu ñu tàmmoon fii ci Fass Stade Demba Diop tas lam fii fees dell ba kenn du noyyi ba 5 heures du matin ñaata at a ngi ne amatuñ ko yéen a ngi fàttali ko Gris Bordeaux Bombardier Gris Bordeaux Antoine Bakhoum Gris Bordeaux à ne pas finir engouement bi doon am fii coow li doon am fii rajo bi waaye léegi da ngeen bëgg a jëkkee rek xañ nañ ko ñoom man sama ndox ci ku ci daan damay bég
ku ci daanu tamit du tey naa reer te may jour boobu nag reer bu neex lay reer naan boisson bu gën a seddee ne man gàcce ngalaama def naa mag minimum possible jaaxante di sama ñàmbur donc nag yéen seen jëmi bopp waaye dimbale ngi seen bakkan yi ngeen sànni ko feewaay tamit. ndewoy say maane ndewoy alaykati kam mangala yaara